laa ilaaha illallaah kenn xamul fi laa bi doon fii jamono léegi fi ne kenn tëlatu la dox mbokk waaye jot rek dama xam ne sama rak am sa rak gëj fa lool man de yàlla yow am kersa sax dem fa waaye cëy laay ndeysaan asalaamaaleykum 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 ana waa kër gi ma ñii dem fee néewul wala koor gi leen jàpp asalaamaaleykum waa déet ñii moom mbaa du koor gi di leen jàpp asalaamaaleykum ah sa waa ji di daa mel ni daa yegg foofu ñu naan ardu asalaamaaleykum sang bi waaye déet waay sang bi déet waay koor jarul nii salaamaaleykum salaam am nga gan de kooku waaye am nga gan sa magi bopp ñëw na waaye sama rak sa waa ji kooku la waaye sa magi bopp ay waay fii la ko du yëpp ay doom baat ni ngay woon koor gi ah koor ci yàlla moom koy xam na ne koor gi la laay ndeysaan na koy tëy sawa kay namm la gëj la gis maa ngi nii de waaye tey gi ni la koor gi def me ñaaw na di cey koor ay ko sa baay digle woon billahi man dama yaakaar ne koor gi yow koor gi nga yaakaar ne na laay duñ ko wàññi waaw na laay cey waaye ñu wàññi bis yi wala muñ rek ndeysaan comme yàlla ñu ko teg te jàmm yàlla waaye na mu naa la de billahi maa la raw kay daal damaa toog ba yàgg nag ma ni tey daal moom yàgg na loolu ñëwuma seet sa rakk jeex ma bëggoon a ñëw nag tey nag incha allah gane si la xam naa ni koor gi yëpp moom xam naa ni moom laay ndeysaan fii laa ko bëgg a def ak yow laay ndeysaan xam nga ak bokk moom lu ko yaata rek comme maa yow ñoo bokk wenn te yàgg na loolu gisuma la tëdd ba léegi ñëwagoo ma toog ba yàgg ma ni xaaral ma ñëw seet sama rakk ji laay ndeysaan nga kay tey sawa kay sawa nga laay taarikal daa mel ni firi wari na ma ali ëpp jàmm jiw fii kay koor gi fii moom laay na kay tey met la def laay fii de num tane moo tane àll ba de daanaka day mbooya daanaka ki la ma daj daaw ca koor daaw ko sax fi ne moo tax ma ni xaaral ma ñëw ci réew taax mi ñëw sax sama côté yi ñoo paan laay ndeysaan ko war a métti rek de kii jaara nga laay jaara kaay am nga gan ñëw na laay gan ñëw na sama jabar jàngoo gan ñëw na soxna jaara ay soxna kay tey am nan gan kay nga laay taarikal loo muy nuyoo koor gi jàpp na la de mbaa lépp jàmm toogal soxna jaara na kay tey kër gi dalaay yow de gëj naa laa gis xam nga kii laay ndeysaan maa ko ñaani woon waaw fàtte xam ni waaw takk naam ñaareel dégg nga ñaareel loolu yi waxuma takk naam ñaareel de yéen comme yéen a dëgg moom loolu de taarikal maa ngi waaye takkum ñetteel loolu de tawfiix la loolu de tawfiix la waxal déedéet kaay rek ma gis la. loolu de tawfiix la ma gis la. waaw. ñëw ma gis la. loolu ma gis la loolu de tawfiix la loolu daal tawfiix xam naa ne moom yàlla lay taarikal ñëw ma gis la. rek koor gi wet koor mani am waxal li nga déglu ma. waxal jaay dañoo am gàtt. waaw te gàtt bu gàtt moo gën gàtt bu gudd. yaa ngi dégg li nga ma jox. matut. te ceebu ginaar laa fas yéenee toog. ceebu lan te matut. déburitu déggoo ma de. ceebu ñebe laay toog. mani yaa ngi dégg. toogal mu soom bi baxam defar soom bi baax. ma def soom bi. man wax ji bari laa mënatu ko bi jàll fi mu toll damaa sonn. yaa ci jaam. maa ngi sant kay alhamdulilah. xale waa kër ga. yëpp a ngi jàmm baax. ñëpp a ngi ci jaam. harikal la. ndalaay naka xale yi. xale yaa ngi ci rek. ay naka njaboot bi ma kenn feebaru. déedéet kenn feebaru. harikal la. ñu ci jaam. ndalaay harikal la yéen kat da ngeen ñëw mën a bàyyi. yéen mën ngeen ñëw muñ. xam nga rek sama nijaay moom moo. dama doon mayale sama béywee. waaw ngooñ. ndeysaan loolu moo tax. harikal li xam naa ne yow comme que yàlla da ngaa gën a fi moom. yaa ngi la xaatee yéen a wax fi ngeen nekk. waaw moom de daanaka comme koor yàggul te daanaka juróom-ñaari fan raw na moom. yéen li def nañ ko fi négocier rek incha allah. man moom lu ne ma gën a koore wat dëkk ba koore bu dëkk ba moom fi ne day métti day tàng tax nga rek lépp te yàlla la yàlla xam doy na. dëgg lay tax yàlla. léegi nag ci nag kër ga daa mën ay sart de. daa mën ay sart de. waaw kuy dew. sart yi moom loolu ko waxee dégg nga même sart yi kay. sart yi métti doo ko dëgg yàlla teel a yeewu la. bañ ma karmbat ndax bu ma karmbatee dama woor. loolu xam nga loolu dëgg yàlla moom loolu jóge mu saa si man su ma karmbatee dama woor loolu moom yàgg ko wax déet bàyyi sama mag laay wax loolu
loolu yàgg nga koo xam. moom lii daa yàgg ci moom. waaw moom ba muy gone ba léegi koor da koo musta ñu. waaye daal fi ne daal moom l'essentiel mooy. waaw. sarti daal moom bëri loolu kon li nga fa yow la conseil. loolu du nga samay sarti. waaye nag waaye man tamit am na ay sarti. sarti la. yow mii di xam naa ci leen de. nit dama ñëw ngir wattu si la ndax dégg naa sa jëw. dégg naa koor nu la neex nga koy woore. déedéet ñoom li neex ak la am bokkul man sama monsieur mooy ma carrément dama amee ulcère ak ulcère la amee. déglu ma ak insomnie. bu koor ñëwee ñu naan ulcère ñu naan insomnie te nag na nga tey te xam ni koor jaamu yàlla te jaamu yàlla benn neexu jox. waaw kon nag àll na nga nekkoon na nga ko bàyyi te xam ne léegi mag nga léegi nga lakk juróom-ñaar fukki at nga mun te góor koor yàggul de baax na dee day bette nag. bu yàggu de. dafa ragal koor. ndax suñu yaay baax na xaaral ma yegg ci biir. waaw kaay leen dalal wax fi ma jëm. xanaa kat. jaara dara ko foofu. waaw naa ko dalal incha allah. dara ko si daluwaay bi. kon baax na bisimilah. ñu yegg ci biir dallu tuuti. waaw dama ngaa gis ci biir man damaa bëgg a. yegg si. baax na baax na waaw daa bëgg a dal tuuti ndax sama côté yi ñooy métti.